asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax a baax yéen ñuy suivre ñëpp ci seen chaîne bii di Sama Xalaat TV di leen fàttali ñu ngi ànd ak waxtaan professeur Ousmane Ndiaye comme ni ngeen ko xamee yéen ñu yàgg suivre chaîne bi muy borom Boga Bio nekk tradipraticien nekk fële ci diwaanu Kër Massar numéro téléphone moo nekk nag ci écran yi pour ñu ko soxla PV voilà professeur ginnaaw bañ la nuyoo ziar la garabu xottu biteel lañ bëggoon nga baaxañu maanaam li nga ci xam. waaw sëñ Pape maa ngi lay fay di nuyu mbokk téléspectateurs yi nga xamante ni yëpp ñu ngi suivre mbokk internet yi ñu ngi leen di jaajëfal ci li nga wax rek ci abonnement bi aussi parce que ñu bëri parfois dañ ma wane ma abonné naa ci chaîne bi ma ne ko waaw parce que loolu mooy njariñ li te ma fàttali la Pape yenn saa yi kilifa yu mag dañuy woo di ñu remercier kilifa su ma ne kilifa nag kilifa diine yi laa ci jublu yu mag yoo xam ne ma jeg ko caag ma ne ndekete ñun am nañ sas fi mu ne nii moom amatuñ droit amatuñ droit def yenn erreur yi Pape kilifa yu mag a mag a mag yoo xam su ma leen waxoon seen tur sax da nga naan déedéet ñu ngi suivre ñaa xam dañ ñuy topp tout le temps di ñu ñaanal ñu nit ñu ngi leen di ñaanal yàlla mbaa bàyyi leen sunu kanam te oyofal yan bi ñu leen yàlla yan ci seen tarixa yi ñu jiite yëpp parce que ay kilifa yu mag a mag lañ te ñu ngi ñuy wax di ñu sant di ñu gërëm donc loolu tamit lu mat a bàyyi xel su defee nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm Pape ñoom ñëpp yàlla oyofal yan bu defee eucalyptus muy xottu biteel garab la gu bëri njëriñ nga xam ne même ci wàllu économie sax daanaka am na njëriñ parce que boo xoolee maçon yu bëri seen xaw ma été lañ ko tuddee xaw ma bant yooyu di téye bu ñuy kii kuule coffret yooyu waaw am na bant yu ñuy samp nii pour mu téye daal bi yu bëri xottu biteel la te dañ koy luwee kon économiquement baax na beneen bi mooy baax na ci yenn feebar yi surtout feebaru bronchite feebaru saqat ak yu demee noonu xottu biteel baax na ci lu mel ni ay góom moo xottu biteel baax na ci waaw bu dee ay góom moom bu amee bu tooy bi def ko comme roof tuccal ko ba mu nekk pat nga di ko ci tey baax na ci lu mel ni sibbiru mu paludisme surtout ñu ngi ci nawet baax na ci xottu biteel baax na ci ñi nga xam ne dañu amee rhumatisme yu tànk yu metti xob yi xottu biteel baax na ci grippe ñi koy amee tamit xobu xottu biteel baax na ci surtout ñi nga xam ne dañu amee infection urinaire parce que garab la goo xam ne baax na ci ay infection urinaire ñi nga xam ne dañuy faral di sëqat tamit xobu xottu biteel baax na si ñoom ñi nga xam ne dañuy amee sinusite muy yaaf ñoom xottu biteel baax na ci ñoom ginnaaw buñ koy naanee mën nañ koy baxal di ko suuroo maanaam ndox mi ci sëgg waaw buñ ko baxalee di sëgg ci ndox mi noonu muy dugg ci biir bakkan yi loolu it baax na ci feebaru asma def naa waxoon nañ ko ci émission bi passé moom it baax na ci xobu xottu biteel yi ñi nga xam ne dañu amee fièvre yaram buy tàng suñ koy utiliser tamit yàlla mën na leen ci saafara xob yi bu ñu koy utiliser ñi nga xam ne dañuy xob yi tamit parfois ñi nga xam ne dañuy bëgg a dàq ay musique ay yoo ak yooyu moom it mën na ko donc bëri na ci kii bi nu mu traité lañ koy defaree cuuraay yooyu wala yu demee noonu bëri na ci ñoo xam ne yenn pâte dentifrice yi tamit dañ ko koy defaree donc pâte dentifrice yi ñu broso donc day améliorer aussi la respiration ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe ci wàllu noyyi parce que moom dafa baax waaw dafa am ci wàllu dënn ak yooyu xëtër côté yooyu da ciy dox bu baax quoi ñi nga xam ne dañu am douleur névralgique mooy ay métti ci wàllu neer ak yu demee noonu nga xam ne neer yi dañuy am ay jafe-jafe moom it xobi xottu biteel baax na ci ñi nga xam ne dañu am ay maux de tête muy bopp buy metti bu ñu amee xottu biteel tamit di ko naan baax na ci ñi nga xamante dañu amee maux de gorge moom it xottu biteel bi baax na ci bu ko defee nag comme nuñ ko waxee woon sànq nan lañ koy utiliser li ci ëpp moom bu dee xale bu amagul 2 ans bu mu koy utiliser maanaam buñ koy jox xale bu amagul 2 at waaw na am 2 ans de plus donc mën a utiliser di ko naan quoi léegi bu ko defee nuñ koy utiliser mooy dosage yi bu fekkee litre ndox nga am da nga ko def infusion bu amee infusion comme nuñ ko waxee woon sax 3 feuilles 4 feuilles baax na ci bu fekkente ni li ñuy conseiller dëgg-dëgg loolu mooy dose normale bi 5 6 ba 7 feuilles kenn war ko dépasser d'accord maanaam dose bi lu mu fort 7 feuilles yi
nit waru ko dépasser. c'est-à-dire bu fekkee am nga 3 feuilles 4 feuilles moo gën. mu nekk xob yu yem. d'accord bu fekkee xob yu yem la mu ngi ci jël 5 feuilles yu xaw a gàtt ñi quoi. 5 6 ba 7 mais 7 yi buñ ko dépasser. d'accord bu ko dépasser rek day commencer dugg toxique. donc li gën nag ki nga xamante ni xëy na mën na bañ a egg foofu na wut 3 feuilles wala 4 feuilles 5 feuilles côté yooyu baax na. maximum daal nit ki na yem 5 kon bu ko passé. waaw 5 daal côté yooyu baax na mais 7 yi moom bu ko kenn passé. waaw lu mu bari moom 7 yi moom bu ko passé. d'accord waaw damay bañ rek ñëw nit ki def sëq wala yu demee noonu. comprendre wala nit ki nga ni 3 moom mi ngi utiliser 4 5 naan la amul problème donc loolu grave mais 7 yi moom bu ko kenn dépassé. donc bu ko amee donc kon 3 yu baax na 4 yu baax na 5 yu baax na côté boobu daal moo gën a wóor moom. di ko def infusion. di ko naan bu ko naanee tamit kaasu ataaya baax na. gën ngaa bari digg kaasu. bi ñuy ndekkee bu ko dépassé maanaam kenn du ci naan verre ndekkikaay noonu kaasu ataaya baax na. kaasu ataaya waaw su weesoo kaasu ataaya mën nga jël kaasu ndekkikaay yi ba mu digg rek. doy na sëkk waaw mu tolloog ñaari kaasu ataaya. à peu près waa kay. donc loolu baax na ci suba ngoon 2 fois par jour. donc loolu daal boo ko defee yow yàlla mën na dimbali feebar yi ñuy wax yëpp boo ci am. di ko def xaw ci sax. yàlla mën na nga defal sutura. bu yàggee. di ci gis résultat. kon professeur boo amee loo ci tàggatoo. si li nga xamante ni moom mooy xottu bu dellu. loo xam ne bëggoon nga ko seetlu wax ko. après ñu tàggatoo. waaw comme ni ñuy wax rek Pape xottu bu dellu garab bu bëri njëriñ. boo demee eaux et forêts yi dañ ciy liggéey lu bari. parce que am na yeneen njëriñ yoo xam ne du question ci wàllu faj rek. daanaka li muy def ci wàllu végétation. ci wàllu forêt dafa am njëriñ. ci wàllu arrêt géej yu demee noonu booy te moo tax nga koy samp ci géej yu demee noonu. pour géej gi di gën a avancé yu demee noonu. donc gis nga moo tax bëri na njëriñ ci beneen domaine. boo demee eaux et forêts yi dañ koy utiliser lu bëri moom ak ay filao ak yu demee noonu. donc gis nga kon garab la yoo xamante ni baax na ci kii bi ci àll bi daal ci tool yeeg yu demee noonu surtout donc à part faj bi yooyu ñu wax ni mën na ko faj yooyu yëpp baax huile essentielle bi tamit mën nañ ko ci génnee ci eucalyptus. donc bu fekkente ni tey exemple comme Sénégal amul ku fiy defar huile essentielle mën na jël huile xottu butéel parce que bari na fi di ci defar huile essentielle donte nag huile essentielle moom li ñu waxoon defar ko dafa jafe parce que pour nga am ci benn quantité bu ndaw te foo ay toni feuille daanaka pour nga kii ko moo tax daanaka nekkul business bu xaw a kii noonu mais daal nit ki mën na ciy defar huile essentielle wu boppam daal. donc bu ko defee kon ñu wan nañ bari na njëriñ daal. donc loolu lañ ci doon yokkaat rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah.